yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. A'uudu billaahi min mayli li gayri ridaa wa min suduudi amma sunna aw furida. Alhamdulillaahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada. Sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi dawi nawaali alwaali. Wa radiyallahu an sheykhina wa wasilatina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi ñi teew ci barab bi di jàkkaarloog suñu jëmm di dégg suñu kàddu, ak ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ak fuñ ñu mën a toppee ci xarala yu bees yi, ñu ngi leen di nuyu ci baat yooyu ñu lislaam tànnal. di am mbégte bu baax ci dellusiwaat ak ànd ak yéen ci jotaay yu am solo yi nga xam ne daairatu muxaddamatul xidma mi ngi koy taxawal fii ci jumaay Sëriñ Tuubaa mu baax mi, di jotaay xam-xam yoo xam ne yu am solo la. tey nag ci xaaj yi ñu séddale waxtaan yi, tomb bi ñu def muy waxtaan lay nekk, muy tànn ci yenn ci tomb yi nga xam ne yu yitteel la, ñu jox ko boroom xam-xam bu rafetle ab xam-xam, mu def ci ay gëstu ñëw séddoo ko ak bokk yi nga xamante ne ñooy topp waxtaan wi. tomb yi ñu tànn yépp am solo, niki ngeen ko xamee ndax yéen a ngi topp waxtaan yi. tey tomb bi ñu jël dafa laal lu jëm ci suñu dunduk ruux, ndax topp ngeen fi ay tomb yoo xamante ne day wax ci sunuy jëflante diggante lu mel ne jaay ak jënd, ci lu mel ne sëy ak yu ci aju. yooyu lu jëm ci dundu courant gii la nga xamante ne mooy ni ñuy jëflante ci sunu biir ak yooyu aju. tey nag xaaj bi ñu jël ci jëflante nit ki di jëflante, mooy day jëflante digganteem ak nit ñi, waaye di jëflante digganteem ak boroomam. ay xaaj bi ñu jël ci diggante nit ki ak nu muy def ba wàccoog jëflante bi mu jëflante ak boroomam, nu mu koy rafetalee, moom la ñuy jàngat. nit ki ñaar yooyu rek la séddalikoo, mooy yaramam ak ruuxam. yaramam dañ ko war a tàggat, yar ko, jubbanti ko, làddanti ko ba mu mën a nekk nit ku mat koo xamante ne li muy jànkonteel ci li muy taseel ci dund gi dana am kàttanuk man-manuk yaram bu mu mën a jëflanteek loola. waaye noonu lañ ko war a tàggatee itam ci beneen pàcc bi, mooy tàggat ruuxam, yar ko, sellal ko, jaarale ko ci aw yoon ba mu mën a dellu fa nga xam ne fa la jóge woon te mooy ca aljanna. ndax yàlla da ko bind ci anam wi gën a rafet, laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwim. waaye bu ñu ko bëggee musal ci li ci topp nag mooy summa radadnaahu asfala saafiliin, faw rek dañuy defar ruuxam. tey ci tomb boobu mooy at tarbiyatu ruuxiya inda Cheikhil Xadim, ni ko Sëriñ Tuubaa nag jàngalee ak ni mu ko doon defee, moom la ñu war a ànd ak Sëriñ Aafiya Ahmadu Ñang. mel ne ku ngeen miin la lool ci jotaay yi, daanaka du jar xamle. moom ku mat a topp ci tomb bii la, ndax ba mu jàngee ba noppi li ëpp ci ab gëstoom ak kub yëngatoom da koo jëme ci Sëriñ Tuubaa ak yoonam wii, Sëriñ Tuubaa ak wooteem bii. kon ku ci am ak xam gu dëggu la boo xamante ne buñ ko toppee ci waxtaan wi danañ ci jariñoo lu kawe sunu njort. kon dañuy bàyyi Sëriñ Aafiya mu ñëwal leen ci tomb bi te leeral leen nan la Sëriñ Tuubaa doon yaree
doon yaree ruux yi nga xamante ne ñoo ñëwoon wommatu ci moom nan la leen doon yaree nan la leen doon tàggatee ba ñu yéeg wala ba ñu yegg ci seen borom jox leen waajtaay yi ñu soxlawoo. sëriñ Aafiya bismillah yàlla na saa borom gën a leeral làmmiñ wi ba nga jotal li nga bëgg a jotal ni nga ko bëgg a jotalee. ñun itam ñu dégg ko déggin wu gën a rafet te topp ko. bismillah fal yatafaddal mashkuran. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu ci nuyoo islaam bu tedd bi yéen ñi bokkal jataay bi ci teewaay ak ñi koy topp ci ay jumtukaay. di ndokkeel ak a nuyu waa daairatu muqaddamatul xidma ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñi ngi koy taxawee saa su nekk, rawatina ci weeru koor gi, di ko dundal ci ay jotaay yuy dundal ruux, di yokku ak xam. di ñaanal suñu kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla yàggal ko ci suñu kanam te gën koo kàttanal ba mu yóbbu yan bi fu kawe njot te ñu ànd kook moom. di sant yàlla bu baax a baax, di ko dollee ñaan mu dolli ñu jàmm ci suñu réew mi ak ci mboolem réewi jullit yi. di ndokkeel jullit ñépp ci weeru koor gi, rawatina ci fukki fan yi ci mujj nekk yu ci am solo lool, nga xam ne ci lañu gën a yaakaara dajeek laylatul qadr. ni ko sëriñ Moustapha waxee, tomb bii ñu bëgg a waxtaane tey mooy yar ruux. ni ko sëriñ bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daa defe, muy tomb boo xam ne waxtaane nañ ko fi ay yoon ci jataay yii ci ay tur yu wuute. waxtaane nañ fi al iraada, waxtaane nañ fi at tasawuf. lu ci ne ab tomb la buñ mës a waxtaane fii ci jataay bii. tey ñu tànn at tarbiyatu ruuxiya. yooyu yépp nag ay tur la yu bokk lu ñuy tegtale. buñ ne at tarbiya ruuxiya moom la boroom xam-xam yu bari ci jamono jii nga xam ne dañuy moytoo tudd baatu tasawuf te xam ne mënta ñàkk ci diine ji, ñu bëgg a wut yeneen tur yu ñu koy tuddee, di wax at-tarbiyatu ruuxiya mbaa tazkiyatu nafs mbaa yu demee noonu. waaye mooy lañ xamoon rek di ko tuddee tasawuf, mbaa ñu koy tuddee at tariqa, mbaa ñu koy tuddee al iraada. yooyu yépp ay tur la yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy tegtale. waxtaan wi nag dana am ab muqaddima, ab ubbi ci lislaam ci boppam ak i xaajam, ab muqaddima ci islaam ak i xaajam, ak tasawuf ci boppam ci tënk, ak nag jëmmi tomb bi ñuy waxtaane mooy tarbiya ci boppam. lu muy tekki, tarbiya ruuxiya mooy lan,
ak bu dee sëriñ bi moom nu mu ko dégge ak san solo la ko jox ci booteem. loolu lépp mën nañoo yàq ne ab muqaddima lay doon donte niru na lu gudd waaye lu mënta ñàkkale ci waxtaan wi ngir mu gën a leer. dëgg-dëggi xolu waxtaan wi nag mooy jëmmi yar ruux googu ban wàccuwaay maanaam lu mu doon ci biir yoonu tasawuf, ban xaaj la ci ak lan mooy ay cosaanam ak lan mooy jumtukaay yi nga xam ne moom lañ jëfandikoo ngir sottal ko. loolu lépp ci ni ko sëriñ bi gisee moom. tomb ba ca mujj nag mooy sëriñ bi ginnaaw tarbiyatu ruuxiya da ko fee fekkoon bi mu dikkee mu am ciw gisiin am ciw doxiin, lan moo ràññale aw gisiinam ak doxiinam ak yeneen gisiin yi ak yeneen doxiin yi. kon yooyu daal mooy tomb yi nga xam ne ci lañu fas yéene tënk waxtaan wi. xam naa bu ci nekk dañ koy fexee tënk rek ndax mën a sàmmonteeg waxtu wi. ngir dugg ci biir waxtaan wi, lislaam ji nga xam ne lépp lu baax lu ñuy waxtaane ci la dugg, mooy diine yàlla ji nga xam ne mooy jenn diine ji nga xam ne mooy diine ji mu nangu. te ku mu mas a yónni diine jooju la la yónni woon, mooy diine yi wéetal yàlla ak jaamu ko te bañ koo bokkaaleeg dara, bañ koo nirooleeg dara, te jaamoo ko ni mu la ko sante te def ko ngir jëmmam te sellal ko, tënk sag dund ci yoon wi mu la ko rëddale. loolu mooy diine jooju nga xam ne naka jekk ku yàlla ma sa yónni diine jooju la yónni. suñu boroom mi ngi wax ne shara'a lakum min ad-diini maa wassay bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayk, ba àgg ca aaya ba. mooy diine ji la yàlla yónni woon Nuux, moom la yónni woon Seydina Muhammad, yónni ko Seydina Ibrahim, yónni ko Seydina Muusa ak Seydina Isa. ñoom ñépp mu ne leen an aqiimu diina wala tatafarraqu fii, yéen ñépp na ngeen taxawal diine ji di lislaam te bu leen ci wute. diine jooju nag di lislaam ñetti xaaj la. mooy lu ñuy fas ci xol, pas-pas buy ne ci xol, ak jëf yu ñuy jëf ci ay cër ñu di ko gis ak di ko wax, ak melokaan wu ñuy mel. mooy li sëriñ bi wax ne aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu jibril bu siiw ba mu ko laajee luy lislaam mu wax ko ko, mu ne ko luy liimaan mu wax ko ko, mu ne ko luy lixsaan mu wax ko ko, mu laaj ko kañ la saa di taxaw, mu ne ko tanewuma la ci, mu ne ko lan mooy ay màndarga mu wax ko ca ay màndarga. ba mu jógee dem def ne kooku mooy jibril daa dikkoon di leen xamal seen mbirum diine. ñu gis na kon ñett yooyu mooy xaaji diine yi bu ñu ko sukkandikoo ci xadis boobu nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. bu ñuy jàngalee imaan la ñuy jëkk a wax, teg ci islaam, door a ñëw ci lihsaan. waaye buñ dee jëf, lislaam lañuy jëkke, nit ki day jëkk a dugg ci lislaam door a góorgóorlu ci ngëm ngir matal ko, door a yegg ci lihsaan. liimaan nag ay ponkam juróom benn la ni ñu ko xamee, mooy gëm jëmmi yàlla ji ak la ca aju, gëm malaaka yi, gëm téere yi yàlla wàcc ci yonent yi, gëm
yonent yi ci seen bopp gëm bis bu mujj ba gëm ne lépp lu am yàlla moo ko dogal muy lu neex muy lu naqari muy lu baax muy lu bon loolu mooy ponki gëm. ponk lislaam juróom la bu ñu waxee ponk mooy li ëpp solo ci mbir mi nga xam ne bu doon ab tabax mooy keno ya ko téye bu dee lislaam te mooy jëf yu baax yi jëf yi ñu jëf ci ay cër te wax ci la bokk. ponk lislaam mooy nga seede ci sa nga gëm ci sa xol seede ci sa làmmiñ ne amul benn buur bu ñuy jaamu tam yeyoo ko bu ñu war a jaamu tam yeyoo ko ku dul yàlla. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni ngay julli juróom woor weeru koor joxe asaka bu la waree aj màkka soo ko mënee loolu mooy ponk lislaam. len lu ci nekk bi ñu ko laajee yonent yi ponk yee tudd na ko. bi ñëwee ci ponk bu mujj bi nag muy rafetal bi ñu ko laajee daf ne mooy ngay jaamu yàlla mooy boo dee jaamu yàlla nga mel ni yaa ngi gis yàlla mi ngay jaamu yaa ngi jàkkaarloog jëmmam te nga xam ne soo mënta gis jëmmam it boo nekkul di gis jëmmam it moom mi ngi lay gis. an ta'budallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu fa innahu yaraak. waaye tuddalu ko ay ponk lihsaan moomu di rafetal tuddalu ko ay ponk waaye boroom xam-xam yi lii yonent bi sas leeral xaaj yi mu leeral muy liimaan am na boroom xam-xam yoo xam ne gëstu nañ ci xam-xam boobu ba leeral ko ñu tuddee xam-xam boobu tawxiid. xeeti jëf yi jëf ci ay cër yépp ci ay jaamu yàlla ak i jëflante ay boroomi xam-xam gëstu nañ ci ba leeral yoon woowee seen xam-xam boobee la ñuy tuddee fiq. xaajum ñetteel bi it am na boroomi xam-xam yu ci gëstu maanaam melo woowu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax gëstu nañu wan yoon la nit war a jaar ba mu yeggale ko ci melo woowu. am na borom yu ci gëstu ba xàll ci aw yoon xam-xam boobee ñu xàll ak doxin wañ ca gis moo tudd tasawuf. ñoom nag ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxut ay ponkam ñoom ñooy jéem a gëstu yoon wi ak xam-xam bi ya ca ëpp solo ñu di ko tuddee ay ponk kenn ku nekk ci ñoom la la sab di gëstu jox ca nga sukkandiku ba wax ne ponk ya lii la. moo tax ponki tasawuf dañ ciy wuute. boo demee Cheikh Abdul Xaadir Jilaani juróom-ñetti ponk la wax. bu ñu demee ci Munawwiru Sudur sëñ baa ngi ko fay leeral. boo demee ci Masaalikul Jinaan juróom-ñaar la fa wax waaye nee na yadaal yi dolli na ci benn muy juróom-ñett. waaye nag am na ponk yoo xam ne ñoom ñépp a ci daje kenn ñàkk koo limaale muy ñeenti ponk mooy nga xam ne kon mën nañu jàpp ne moom ponk la yu ñu dëppoo amutu wuute. mooy arkaanu bayti jamil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juu'un tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil ishaaraati. mooy xiif bu metti ak noppi gu sax ci lépp lu amul njariñ ak di ñàkk a nelaw rawatina guddi ak beru te mooy wéet. yooyu mooy ponk yi nga xam ñoom ñépp dëppoo nañ ci ne mooy ponki tasawuf. kon loolu ab ubbi la. léegi nag tasawuf moomu nag bu ñu ko dee xool te sukkandikoo ko ci njàngaleem
Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu dañu naan dafa am aw yoon, maanaam xam nga tasawuf moom dañuy jàpp ne kuy dox aw yoon la wu ñuy dox ngir dem ca yàlla, ngir àgg ca yàlla. kuy dem jëm ci bara jëm fenn nag danga am aw xàll wooy jaar, danga am nooy doxe ca xàll wa, danga am lu la yóbbu mbaa ku la yóbbu. loolu nag lañu sëriñ bi jàngal di wax ne man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. ku bëgg a àgg ca yàlla am na yoon woo war a jaar, aw xàll wu kenn mënta jaar feneen ba àgg ci yàlla wudul moom, mooy sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. falyantasim bi sunnati rasuli, mooy lislaam, diine ji yonent bi jàngale, diine ji nga xam moom la yàlla yónni yonent bi wàcc alquran ngir mu tënk ko, yonent bi leeral ko ci ay waxam ak i jëfam, maanaam ci sunnaam. yoon wu leer naññ woowee te wér la ñuy tuddee sunna, moom la ñuy tuddee it sharia. xàll wi mooy yoon, mooy sunna si yonent bi, te mooy tënku ci diine, mooy liimaan ak lislaam ak lihsaan. yooyu mooy yoon wi nga xam ne ku jëm ci yàlla mënoo jaar feneen fu dul ci yooyu ñu wax noonu. moo tax mu ne fa yaatasim bi sunnati rasuli, kon loolu mooy xàll wi. ki lay yóbbu mooy ki xam yoon wi, mas caa jaar ba yegg ca dëkk ba, mooy ku jaar ci yoonu yàlla ba àgg ci yàlla, kooku mooy ki la mën a yóbbu. fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal, mooy bi an yulaazima mutian la yamil an zahirin wa batinin an sabil. kon mooy ki lay yóbbu. kooku mooy koo xam ne xam na diine ji lépp nañ ko war a xamee, jëfe ko nañ ko war a jëfee, boole li ñuy tuddee sharia te mooy diine, wàllu gi féete kaw ci diine, ak xaqiiqa mooy wàllu ga féete biir ci diine. li xol, li cër yi féetewoo mooy sharia, li xol bi féetewoo mooy xaqiiqa. koo xam ne ñaar yépp xam na la ca aju lépp, jëfe ko ba mat. wa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa allazi xuqa lahu an yuttaba. koo xam ne boole na sharia ak xaqiiqa ci xam akuk jëfe. moo tax mu ne bi an yulaazima mutian la yamil an zahirin, mooy sharia, wa batinin mooy xaqiiqa, nga xam ne du jàng, du jàdd dara ci sharia, du jàdd dara ci xaqiiqa. nga am ku mel noonu mooy ki la mën a yóbbu ba nga àgg. nit ñi doxee nag ci yoon wi, doxiin wi mooy kun mu'minan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil ilaahi tuxsina. da ngay góorgóorlu saa su nekk ci luy matal sa ngëm, di góorgóorlu saa su nekk ci luy matal sa topp yàlla, sa wommatu ci yoonu yàlla, sa jëmm nga tënk ko ci yoonu yàlla. di góorgóorlu saa su nekk ci nu sa ngëm di mate, nu muy rafete, ak nu sa topp yàlla di mën a mate. kon rafetal day delluwaat, du xaaj bu beru, waaye moom bu beroo itam day beru ci xel nii rek, ci wax nii rek ngir mën a jàngale. waaye rafetal moom pas-pas nga koy def mbaa ay jëf. waaye lu ñuy def la ñuy rafetal, waaye kenn du jekki rafetal te defoo dara.
kon rafetal mi ngi aju ci liimaan ak ci lislaam. bu ko defee nag doxiin woowu daa am ay cosaan, daa am ñetti mbir yu ko tënk. mooy da ngay xam li nga war a xam, di jëf li nga war a jëf, mel ni nga war a mel. xam li nga war a xel moom mooy al ilmu naafi', di jëf li nga war a jëf mooy al amalu saalih, mel ni nga war a mel mooy al adab al mardi. moo tax mu ne bi an yu laa moo tax mu ne yaquuduhu bil ilmi wal ibaada kama yurabbihi bi tarkil aada. kon foofu at tarbiyatu ruux ya mooy yar ruux ab xaaj la ci ñetti ponk yi nga xam ne kuy dox jëm ci yàlla mënoo koo ñàkk. mooy ñu yar la ndax dañ lay xamal, yar la, yéege la. moo tax yoon wi ñetti siifo la, mooy tarbiya mooy taalim ak tarbiya ak tarqiya. dañ lay xamal, yar la, yéege la. kon yar la mooy siifo bi ci digg bi. at tarbiyatu ruuxiya kon mooy al marxalatul wusta min maraxili sayri althalaasi ila llahi taala. kon nit ki dañ koy xamal jëkk, yar ko ñaar, yéege ko ñett, mu door a yegg ci yàlla. kon bu ñu waxee at tarbiyatu ruuxiya kon mooy yar nit, waajal ko ngir mu mën a yéeg. yàlla dafa kawe, dafa sell, dafa màgg, dafa rafet. kenn du dem ci moom te waajoo ba jekk. maanaam ñu sang la ba nga set, solal la ba nga jekk, ñu tàggat la ba nga xam nooy nekk nooy deme ci moom ak noo fay nekk boo eggee. loolu mooy at tarbiyatu ruuxiya. kon buñ ko bëggee xamle rek, tarbiya ci boppam rek te mooy yar rek mooy defar nit ki, sàmm ko ba mu ñoŋ, sàmm jëmmam, sàmm bakkanam, sàmm xelam, sàmm ruuxam ba mu ñoŋ. waaye li yàlla def ci moom ci ay man-mani yaram ak yooyu xel ak yooyu ruux, yokk ko ba mu àgg fa gën a kawe cig mat. waaye di ko jubbanti ci biir ak màggam, saa yu demee ba war a dëng ci fenn ñu jubbanti ko foofa ba nga xam ne yoon wi mu war a jaar cig màgg ca lay jaar ba àgg fa mu war a àgg. loolu mooy yar ci buñ ko tënkee nga xam ne kon yar lépp a ngi ci. dañuy yar jëmm, di yar ruux, te mooy ñaar yi nga xam ne mooy nit. am na ñoo xam ne jëmm rekk lañuy yar ak luy dimbale jëmm ngir mu mën fee nekk, mooy niti zaahir yi. dañuy yar yaram bi ak xel mi. kon dañuy tàggat yaram, dañuy yar yaram, jàngal ko li mu war a man ci lu koy tax a mën a dund, jàngal ko it am xelam, ñu yar am xelam, maanaam jàngal ko xam-xam bu koy tax a mën a dund. loolu lépp nag ci àdduna, kon lépp ci yaram lay dellusiwaat. waaye lu jëm ci wàllu ruux, ñoom jàpp nañ seen yoon nekku ca. am ñoo xam ne dañoo jàpp ne ruux mooy la ëpp solo
ndax mooy cosaan la jóge ca yàlla dikkoon sol mbubbum yaram, dana dem ba summiwaat ko delluwaat ci boroomam ginnaaw bu mu solaat ko dëkk àjjana baa mu dëkk feneen. kon ñu ne ruu googu mooy li ëpp solo, mi ngi mel ne wurus ak mbuus ma ñu ko def. yaram bi mooy mbuus mi, ruu gi mooy wurus wi ñuy denc. kon yaram wi ruu gi moo ëpp solo, moo tax ñoom bu ñu yar dañuy jàpp ne ruu gi ëpp solo, moom rekk la ñuy yar ci anam gi ko tasawuf jàngale. loolu am na ñoo xam ne noonu lañ gisee. bu dee Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu daa jàpp ne mënee su leen a teqale, kenn mënta teqale ruux ak yaram. ruux ci biir yaram lay nekk, yaram ruux moo koy dundal. kon ñaari yar yi mënee su ko teqale, faaw nga boole lépp yarandoo ko. mu gis ne nit ruux la ak yaram. yaram ci suuf sii la jóge, moom la yàlla tabax muy jëmm mu ëf ceeg ruux. ruux nag ca yàlla la jóge dig leer mbaa muy secret daal, mbóot moo xam ne yàlla xam lu mu doon. bi mu pabee ruux def ci yaram, am na soppiku ko am ci yaram, mooy tax na yaram dund, tax na yaram am ay yëg-yëg, muy bànneex ak di bëgg lu koy taxa luy dundal boppam, luy dundal yaram wi. ci la nit, ci la jëmm ji amee li ñu tuddee bakkan, muy an-nafs, nga xam ne bakkan mooy taxawu yaram di ko laajal ay soxlaam, ay yitteem. moo koy laajal di ko ngir mu lekk di ak naan, bànneexub sëy, bànneexub nelaw, bànneexub wax, jaxasoo ak lépp loo xam ne rek, bànneexub daraja, bànneexub bëgg alal, bëgg ay doom, ay soxna, ak yépp loo xam ne ay luy dellu la rek ci àdduna ji, ci dunduk àdduna gi. bakkan moo koy laajal yaram. kon mooy ki koy taxaw, mooy muhaamim. waaye ruux bàyyi ko ci yàlla di lu sell, bi mu ñëwee ci yaram jural na ko, bi mu duggee ci biir yaram jural na ko ak fàtte. lam xamoon démb muy xamoon boroomam, jural na ko mu fàtte ko. jural na ko ak taq, jural na ko ab diisaay, loolu jural na ko. mu war a bëgg a mel na bëgg a delluwaat ca na meloon, waaye xel moo koy taxawu di ko laajal lim soxla moom itam. kon foofu noonu la gisee ne noonu la nit mel. bu ko defee nag nit ki war a góorgóorlu, ñu war a yar aw yaramam, tàggat ko, war a yar ak ruuxam, bakkanam, not ko ba nga xam ne yaram ak bakkan duñu faagaagal ruux. war a yar xel ba muy wan ruux, ba muy wan nit yoon wi war a jaar ba ak ruuxam dund. yar xel war a yar itam ruux ba mën a góorgóorlu ci mat ak ba am kàttan ba mën a delluwaat ci boroomam. loolu lépp lay tënk ne wa aqlaka jaal qaida al hawa wala taakis fa taxwi gadaba al mawla ala fal muminu alladi ila mawlaahu yaquudu zal inqaadi la hawaahu tuuba liman yaquuduhu xijaahu duuna hawaahu lirda mawlaahu. kon philosophie bi ma tënk léegi ba ñetti bay yi tënk na ko. mu ne na nga fexe ba sam xel na jiite sa bakkan, sam xel na jiite sa bakkan, di ko wommat, di ko jëme ci sa boroom. te bul sàggan ba sa bakkan jiite sam xel di la wommat, di la jëme ci alko. loolu mooy li suñu borom di wax ci alquran
wa nafsin ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. ak di wax ne fa amma man taxa wa aatara alxayaata addunia fa inna aljahima hiya almawa wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa. kon loolu moo tënk gisiinu sëriñ bi ci wàllu yar, mooy kon yar ruux teqaliwu ko ak yar yeneen xaaji yar yi ci des. maanaam boo yar ruux da nga yaraale yaram, yaraale bakkan, yaraale xel, sa yarug ruux dooga mat. kon moom loolu mooy gisiinam ci wàllu yar. bu ko defee nag kon wax nañu ne yar moomu mooy benn xaaj la ci ñetti xaaj yi nit ki aajowoo bu bëggee àgg ci yàlla. loolu nag te mooy xam ak jëf ak mel ak mel ni ñu war a mel, xam li ñu war a xam, ji jëf li ñu war a jëf te mel ni ñu war a mel. al ilmu naafi wal amalu saalih wal adab al mardi mooy ñetti xaaj yi. kon al adabul mardi te mooy mel ni ñu war a mel, balaa mën a nekk day am fu ñuy jaarale nit ki, mooy dañ koy yar. yar boobu nag ci ni nga xam nit yàlla yépp dëppoo woon nañ ci rëddoon yoon wi, sëriñ bi dikk ànd ak ñoom ca woowa yoon. yar boobu ñetti cosaan la am, mooy jihaadu nafsi, mooy yar bakkan, not bakkan, ak laabal ab xol, te mooy génne ca lépp lu di safaan, laabal bakkan ak cër ci lépp lu di safaan, ak taaral ko, maanaam waajal ko, def ci moom xeeti ngëneel yi yépp, ngëneel yi melokaan yu rafet yépp ci ay jikko ak i teggiin ak i melokaan yu rafet yépp nga def ko ci moom. kon mooy jihaadu nafsi ak taxliyatu ak taxliya. loolu mooy ñetti cosaan, ñetti xaaj yi nga xam ne moo tënk yarub ruux. moo tax ci téere bi nga xam ne ci lañu sukkandiku ci wàllu googu tam tënk yoon wi, muy Masaalikul Jinaan, da caa tënk doxiin wi ñuy dox jëm ci yàlla, te mooy xam-xam ak jëf ju baax ak yar. boo demee ca muqaddima bi ilmu la ca wax ak amal. waaye nag la tax téere bee jóg dëgg-dëgg mooy tarbiya, moom la wutal ay buntu, ñetti buntu bu njëkk bi jëm ci jihaadu nafs, bu ñaareel bi jëm ci taxliya, bu ñetteel ba jëm ci taxliya. loolu mooy xaaji yar, mooy not bakkanum nit ki, setal ab xolam ci mboolem jàngoro yi xol yi, setal bakkanam ci mboolem ayib yi, waaye def ci moom mboolem meloy xol yu rafet yi ak melo yi jëmm yu rafet yi. kon loolu mooy xaaji yar. loolu nag ngir def ko, sëriñ bi moom fekkoon na boroom xam-xam yi tënk ci aw yoon woo xam ne ànd na ca ak ñoom, waaye nag da ca jëfandikoo gisiinu boppam ak maniinu boppam. xam nga dañu ne yar, maanaam yar ruux farata la, maanaam lu mënta ñàkk la. ndax maanaam bu ñu bakkanu doomu aadama bu ñu ko defarut, nit ki du mën a texe. qad aflaha man zakkaaha. bu ñu ko defarut maanaam boroom du mën a texe.
yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim. kon defar ab xol ak yar bakkan daa nekk lu mënta ñàkk farata la. moo taxoon sëriñ bi wax ne Xasaali nee na tasawuf xam ko xam ca loo defaroo loo yaree sa bakkan defare ca sab xol ak say jikko xam ko ca jëfe man ko ca def ko ca lu mënta ñàkk la. amma tasawufu fa fardu ayni la dal Xasaali yi bi dooni may ni. faw nga xam yoon wi nga war a jaar ba not sa bakkan fexe it ba jaar ca ba not sa bakkan. faw nga xam yoon wi nga war a jaar ba defar sab xol boo jaar ca it ba xol ba defaru. loolu mënta ñàkk bu ko nit ki defut du mën a texe bu ëllëgee. kon loolu day lu mënta ñàkk moo tax ñu jàpp ne farata la. moo tax sëriñ bi di wax ne wal istigaalu bi dawaiha abad min baadi maarifatiha fardan yuad wa huwa min azami ma abdun bihi raama iqtiraaba rabbihi fantabihi. fexe ba xam yoon wi ngay jaar ba defar sa ruux ak sa xol ak sa bakkan fexe ba def ko it loolu moom xam gi farata la. boo ko xamee ba noppi nag nga jëfe ko lu mënta ñàkk la te jaamu yàlla gu rëy la. loola boroom xam-xam yi tënk nañ ci aw yoon woo xam ne sëriñ bi leeral na ko ci Masaalikul Jinaan te moo tënk yoonu tarbiyaam. dafa wax ne summa dawaa'u jumlatan huwa rujuu ila ilahina taala bil xushuu. maanaam defar nit defaru xol yar ak ruux boo ko bëggee yoon wu gàtt wa rek maanaam tënk yoon wa mooy nga dellu ci yàlla ragal ko ragal gu mat sëkk. ndax yàlla moo bind bakkan bi boole kook yow jox kàttanal ko mu ba tax mu fitnaal la. kon boo delloo ci yàlla ma ko sàkkoon dooleel ko jébbal ko sa bopp sàkku mu xettali la yàlla dana dox sa diggante ak moom. mi ngi mel ne mu am xaj rek ab xaj bu soxor bu daw wutsi la song la gën a gaaw ci lu lay musal mooy nga dellu ca boroom xaj ba laxasu ca moom mu teqale la ak moom. kon dellu ci yàlla dellu gu mat sëkk ragal ko ba mu ragal ko bu mat sëkk rek loolu moom ku ko def rek danga daldi sa ruux dana sell sa xol dana laab sa bakkan danga ko not. moo tax mu ne summa dawaa'u jumlatan huwa al-xusuu' ila ilahina huwa ar-rujuu' ila ilahina taala bil xusuu' kama rujuu'uka li rabbil kalbi yakunu awla min anaa'i darbi. waaye nag mu gën koo leeral tudd ci ay tomb yoo xam ne moo lay gën a xamal nooy defee lii mu la wax. mooy bi ci njëkk mooy dangay am sasu jaamu yàlla. dangay sas sa bopp dangay yan sa bopp yan bu diis ci ay jaamu yàlla. mooy nga taxoo li ñuy tudde wird al wirdul yawmi mooy sasu jaamu yàlla wooy bay bis bu ne nga xam ne du bokk ak sa faratay jëmm yi nga war a def. loolu la ñuy tuddee naafila an nawaafilul xayr. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama jaam du ma defal lu ma gënal li ma farataal ci moom. kon faratay ñëw jiitu dara mënu ko wecc. waaye bu ñu ko defee ay farata ba noppi nag bëgg sama ngërëm tax mu sas boppam ay jaamu yàlla ngir sàkku sama ngërëm dana dem ba ma bëgg ko. su ma ko bëggee maay doon déggam gi muy déggee gisam bi muy gisee loxoom yi muy jàppee tànkam yi muy doxee lu mu bëgg ma defal ko lu mu bañ lu mu ragal ma musal ko ca. kon loolu mooy cosaanul wird
te mooy sasu jaamu yàlla wooy sasoo bis bu set nga tegoo ko loolu ci yoon yi ñuy jaar jumtukaay yi jëfandikoo ci yar bakkan ci la bokk mooy bi xamli asqaalil ibaadaati ñaar mooy nga ànd ak sëriñ bu matub sëriñ mooy soxbatu ahlil xayri mooy mulaazamatul murshid ar rabbaani mooy jëmm di sëriñ Muhammadul Maamun Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fadil doon waxtaane fii nga ànd ak ku mel noonu nga taxoog moom mu tarbiya la mu nekk sa fajkat bi lay faj bi lay defar bi lay yar kooka sëriñ bi tënkoon na ko aw meloom moom laa waxoon ci njalbeenug waxtaan wi moom la it sëñ Modou Mamoun doon waxtaane ci tombam bi mu doon waxtaane kon nga ànd ak ku mel noonu taxoog moom nekk ak moom di yendoo ko fanaan ak jaxasoo ab diir ba mel nam bëgg nga mel ko te muy melawoo dul tàggooti mu door laa yewi kon taxoog sëriñ bu matub sëriñ boobu mooy ñaareel bi ñetteel bi mooy almujaahada mooy jihaar ak sa bakkan wa minhu sidqul mar'i fi lmujaahada bil juu'i liqtinaasi xayril faa'ida ponki jihaar yi boroom xam-xam yi tasawuf yépp dëppoo mooy saxoo xiif bu metti dëkke ko dëkke xiif bu metti dëkk ci xiif boo demee bay bëgg a dee mos tuuti ba xam ne jot nga sa bakkan mos tuuti ci ñam naan tuuti di ñàkk a nelaw dëkk ci ñàkk a nelaw boo demee ba mënta ñàkk bu la nelaw notee saa yu yëgee ne nelaw nga daldi ne bëreet jóg dëkkee noppi doo wax mukk lu dul loo war a wax la nga waroon di la nit ñi baaxoo wax fu ñu toll di wax ju baree bari nga wartee ko tudd yàlla yow zikrullaahi dëkkee wéet bañ a jaxasoog nit ñi ba ngay mel na nga war a mel ba sa bakkan ba ngay faju ba wér xam nga am na fu nit di toll ci wéradi dañ koy téye ci fajukaay ba faj ko ba mu wér ñu doon koo bàyyi kon nit ki fi muy toll ci jàngoroy xol danañ koy téye ca fajukaay ba mooy dañ koy ber ca daara tarbiya ja mu ne fa ba muy wér bañ yeewi ko mu door a ba mu wér bañ génne ko ca fajukaay mu doog a dem loolu mooy beru kon yooyu mooy ponki jihaar ji mu wax mooy xiif ak noppi ak dëkkee ñàkk a nelaw ak dëkkee wéet kon loolu itam ci jumtukaay yi ñu jëfandikoo ci yar ruux ci la bokk na ci di lekk lu lew li ngay lépp looy jëfandikoo mu nekk lu lew li ngay lekk li ngay naan li ngay sol barab bi ngay nekk lépp looy jëfandikoo ci say yitte mu nekk loo xam ne amee nga ko ci amiin doon na lu yàlla digle ñu war koo am ñu war koo moom te nga amee ko ci amiin wañ santaane loolu mooy lu lew mooy loo xam ne yàlla digle na mayee na ku ko war a mën a moom lu war a mën a bokk ci moomeel ba noppi nga amee ko yow ci amiin wu dagan amiin ci yoon wañ ko war a amee loolu mooy alxalaal kon lekk lu lew dëkk ci lekk lu lew wa akluna min atyabil xalaali la shubhatin aw ribanaw iskaali ndax gaa yu baax dañu naan nit ki lu mu lekk lu na mel lay jëf booy lekk lu xaraam ngay jëf booy lekk lu ñu sib ci ay caaxaan ngay nekk lu ñu sib ngay jëf kon loo bëggal booy lekk lu dagan nag lu baax ngay def
moo tax mooy yaa saahi kul ma shi'ta tafal mislahu noo bëgg a mel it da ngay ànd ak ku na mel moo tax ñu waxoon ci ginnaaw ànd ak sëriñ bu matub sëriñ waa mooy wa xaalilan man shi'ta taxdu shaklahu kon lekk lu leew boobu mooy bi ci toppaat bi ci mujjaat mooy nga nekk ci barab bu sell boo xam ne doo fa gis lu ñuy tere dee su fa gis lu ñuy tere dee su ko fa wax dee su ko fa jëf mooy ci albiatu saaliha wa min dawaiha alfiraaru min jamii mazinati zanbi li muhtadin mutia yaa salaamatun min hinda maa ahliha an laa taxulla dahra fi waadiha kon yii mooy ponk yi nga xam ne moom la sëriñ bi fekkoon gaa yu baax yi tënkoon ko ne ku yar ruux ci nga koy jaarale mu ñëw ànd ak ñoom ci woowu gisin daldi koy jëfe nag jëfe gam ko doon jëfe nag mooy mbir ma ca la feeñale gisiinam ca la feeñale maniinam ba am aw yariin woo xam ne mën nañu ko tuddee at tarbiyatu ruuxiya inda Cheikh al Xadim loolu moo ñu yóbbu ci ponk bu mujj bi ci tomb bu mujj bi mooy li wuutale yarub sëriñ bi li ko ràññale ak yeneen yarin yi ginnaaw ba mu àndeek ñoom ca lee nga xam ne ñépp a ko bokk li jëkk ci li ko wuutale mooy moom aw gisiinam ci yar ruux ak nam ko jëfee daa matale mooy ashumul mooy daa gis ne jëm nit kenn du ko xaaj fab yaram bi bàyyi roogi mbaa nga fab roogi bàyyi yaram bi mbaa nga jël bakkan bàyyi xel mbaa nga jël xel bàyyi bakkan déedéet lépp ngay jël kon moom daa gis ne ku yar dangay yar léppi nit ki dangay yar yaramam dangay yar bakkanam dangay yar xelam dangay yar ruuxam ngir yar bakkanum nit ngir yar jëmm ji yaramu nit ki ngir yar ko ci la jële jumtukaayu liggéey di liggéeyloo nit ki nga xam ne nit ki fañ koy yare dañ koy liggéeyloo loolu gaa yi xamuñu ko woon bañ gisee muy liggéeyloo nit ñi sax am na ñu ko doon teg ay baat naan lekk ñaqu gor dëgganut ndax dañoo jàpp ne moom liggéeyloo nit te doo ko fay moom ki nga yilif rek maanaam ku ñu moom daal mooy ab jaam rek lañ ko sañ a def waaye gor moom kenn sañu koo liggéeyloo loolu mooy firnde ne xamuñu ko woon kon xamuñu woon loolu waaye lañ fàtte woon a xam mooy ne ñaari mbir bu njëkk bi mooy ñaq wi xaraama lekk mooy ñaq wi nga jël te neexut boroom waaye li la nit ki jox ci coobareem ak teeyu bakkanam dagan na ci yow nga lekk ko moo tax lu mu la may baa mu sarax la ko baa mu jox la ko àddiya dalay lew ñaqama waaye lew na la ndax moo la ko jox ci coobareem léegi xidma te mooy liggéey boobu ki koy def da koy def ci coobareem ki mu koy defal moom lay neex mu defal ko kooka mënantu ko maanaam néewu ko da nga koy def ci sëñ tabañ moom moo koy def ci coobareem ngir lañ ko cay fàggul ci defaru aku yiw
mu am ko. kon liggéey boobu da koo def ngir yar yaram, ngir tàggat yaram bi ba teqalikoo ak tayel, tàggat ko it ba lim mënta ñàkk man lépp ngir ak dunduk àdduna mën a yéwén ba mën a def àdduna muy war waayam bu jëm alaaxira, mu tàggat yaram ba man li mu war a man lépp ci xeeti jëf ay liggéey yu nit war a def. tàggat ko ba mu sawar, bañ a tayal, bañ a bëgg noflaay, bañ a bëgg lu yomb, waaye tàggat ko ba mu man lépp lu mu war a man, tàggat ko itam ba mu nangu lépp lu ko yàlla sant man koo def. tàggat ko ni yaram bi. tàggat googu muy tàggat yaram bi nag ci liggéey da ciy jaarewaale defaraale jikkoom, dindi ci moom ak rëy, ndax day liggéey mook moroomi mook mboolem nit ñëpp lay àndandoo di liggéey, xam ne moom ñëpp a yam. bu daa liggéey lu ñëpp ay àndandoo di liggéey, kenn du xàmmee ki sëriñ bi jur ak ki buur bu jur ak ki baadoolo bi jur ak ki géer gi jur ak ki ñeeñu bi jur, kenn du xàmmee kenn ñëpp ay àndandoo di liggéey. kon ak rëy day dindi rëy, di dindi gis ne yaa gën nit, yaa gën keneen. loolu lépp da koy dindi ci nit. kon day yar jikkoy nit ki, da ci yaraale jikkoy nit ki ci liggéey boobu. loolu kon lu yees la, lu mu indi ci wàllug yar. kon yaram, waaye yar bakkan, day yar bakkan ci li ñépp juba woon mooy jihaadu nafsi. waaye su ko defee kon loolu day xiifal ñi muy yar, daana leen xiifal, dëkk ci xiif ak mar ak wéet ak noppi, du ak saxoo tudd yàlla. maanaam moom noppi sax, noppi kese rek moom daa jàpp ne loolu du taxul ñuy wax, waaye day saxal nit ki ci muy tudd yàlla fu mu toll. waaw bu nekku di jëf rek na nekk di wax lu baax, waaye bu mu noppi nii rek kese. lu ma tax daal ca lay noppi. ak wéet ak ñàkka nelaw, loolu boole woon na ko ci ab yaram, mooy not bakkan. loolu itam kon ci yi mu def la ngir yar bakkan. jumtukaayu yooyu ñu waxoon te ñépp juboo woon ci la jëfandikoo ci not bakkan. waaye yar xel ci jàngal nit ki, def ci moom xam-xam, jàngal ko xam-xam, waaye yar ko ci di xalaat fikr. foo toll lu sa bët tege, sa xel root loola, xalaat ca mbir mooma ba dolli koo ca ak ngëm, muy xalaat. yar xel itam ci di ko waar nit ki. kon jàngal nit ki ak waar ko ak yar, tàggat ko ci di muy xalaat, loolu lépp yar xel la. loolu jëfandikoo na ko. boo demee ci Masaalikul Jinaan, tafakkur muy xalaat, beral na ko fa ab bunt di jàngal nit ki xalaat, di ko wax na mu amee solo ak yoon wi muy jaar ba def ko, ak ci lan la war a xalaat, ak xalaat bi lan la koy jural. loolu lépp ci yar xel la bokk. jàngal nit ak tàggat ko ci xalaat ak di ko waar, di ko yee, di waxtaan moom, di ko yee, di ko laabiire. waaye yar ruux ci jaamu yàlla, ci sas ko yanub jaamu yàlla, yanub jaamu yàlla bu diis boo xam ne da koy yanu te dootu ko yanniku ba mukk ba muy faatu. wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. kon mën ngaa wax ne jumtukaay yi sëriñ bi jëfandikoo ci yar juróom benn la. bi ci jëkk mooy jàngale, yóbbaale na xalaat ak waaraate, ak yar nit ki ci jaamu yàlla, mooy sasu jaamu yàlla bu diis, yan bu diis ci jaamu yàlla bu mu dul teqali ko bis bu set mu di ko def, mooy at-tarbiyatu bil ibada. bi ci topp mooy not bakkan, mooy at-tarbiyatu bil mujahada. bi ci topp mooy tarbiyatu bi mulazamatil al qudwa, mooy nit ki taqoog nit ku mat
ku ko mën a defar muy taxaw moom saa su nekk. ak yar ko ci xidma tarbiyatu bil xidma mooy mu dëkkee liggéey fu mu toll, bu nekkul di jaamu yàlla, nekkul di zikr, mu nekk di liggéey, waaw, ci xidma. waaye yar ko it ci muy sax ci barab boo xam ne dara lu naqar yàlla du fa nekk, mooy al iqamatu fi biatin saaliha. kon at taalim mulazamatul murshid ar rabbani, at tarbiyatu bil ibada mooy al wirdul yawmi, at tarbiyatu bil xidma, at tarbiyatu bil jihad, ak al iqamatu fil biati saaliha. juróom benn yi mooy jumtuwaay yi nga xam ne sëriñ bi jëfandikoo na ko ci yar ba def yaram mu nekk yar bu matale boo xam doo jël genn wet bàyyi ga ca des. kon loolu bokk na ci li ko ràññalee ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy jël ak wet, ñii dañuy jàngal nit ki rek, ñii dañ koy saxal ci jox ko wird rek, dégg nga, ak yu mel noonu. kon matale googu bokk na ci li ko ràññalee ña ko jiitu woon. bi ci toppaat mooy bàyyi xel li mën a nekk, bàyyi xel li mën a nekk te war a nekk, moom lay tudde alwaaqiya. maanaam sëriñ bi dafay bàyyi xel ci ne ki muy yar nit la ku mel nangam, ne ci barab sàngam, di dund ci jamono sàngam. kon aw yar yi ni nga koy yaree war nga cee bàyyi xel moom ki mu doon ak fi mu ne ak jamono ji muy dund. loolu da koy kon day sàmmoonteeg nit ku nekk, day jëflante moom ca na yell ca moom. te loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam santoon ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa amil kulla shaxsin bi ma yaliqu bi, mooy muamalatu kulli shaxsin bi ma yaliqu bihi. kenn ku nekk mu jëflante ak yow ca la yell ci yow, ci na nga mel ak fa nga ne ak sa jamono. moo tax mboolem ñi mi yar ñépp solu leen ci menn medd, jaarale leen ci wenn yoon. kenn ku nekk daa am nu mu lay yare, nu bokkut ak na muy yare sa moroom. boo ñëwee ci al wirdul yawmi mooy sasu jaamu yàlla muy sas nit ku nekk par bis bu set, am na ñoo xam ne ci alxuraan la leen di tënk. seen wird mooy alxuraan, maanaam alxuraan rekk ca la ñu yëngu, di ko jàng, di ko bind, di ko jàngale. loolaay seen liggéey, defloowu leen leneen, joxu leen wird, bayloowu leen, gorloowu leen. maanaam ba mu noppee ci la ñëpp bokk daal, maanaam bañ génnee ci daara tarbiya ji daal, ba nga xam lañ fay def moom ñëpp a ko bokk, mu leen di yewee ku nekk nag mu war laa jox waruwaay woo xam ne doo ko wàcc ba ngay àgg ci sa boroom. kenn ku nekk la mu lay jox du bokk ak la muy jox sa moroom. am na ñoo xam ne alquran la leen di jox, du leen jox leneen. am ñoo xam ne wird wañ xamoon, wirdu tariqa leen di jox, wirdu tariqa bu bàyyi ko ci moom, mbaa ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, mbaa Cheikh Ahmad Tijaani, mbaa Cheikh Abul Hasan As-Saazali radiyallahu taala anhum, mu jox leen wird kenn ci ñooñu, mu jox la wirdam, tënk la ci charte yooyee, nga yor ko, mu ne sa warwaay wi nga xam moom ngay war doo ko wàcc ba ma ngay wuy ci sa borom baa nga àgg ci moom. kon am na ñoo xam wird boobu leen di jox ndax loolaa dëppoo ak ñoom. am ñoo xam ne du leen jox wird, du leen tënk ci jàng alxuraan lu dul la ca mënta ñàkk, ndax alxuraan tam kenn du ko gàddaay, waaye da leen di saxloo
ci liggéey ak tudd yàlla alxidmatu wa zikrul kasiir du leen jox wird du leen jàngaloo alxuraan waaye zikar ak liggéey bu sax dàkk ci la leen di tënk nga xam bu ñu jógee fa ñuy tarbiyewoo fu ñu toll seen làmmiñ day taxaw tudd yàlla nañ taxaw ba gën a yomb sax te gën a ëpp te làmb lépp muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah fu ñu toll nañuy wax baat boobu rek saxoo ko fu ñu toll tey dëkkee liggéeyal jullit ñi waaw loolu am na ñoo xam foofu la leen tënk muy seen warwaay bi ñuy war ba ñuy àgg ci yàlla mbaa ñu wujji ko am ñoo xam ne ci jàng ay xasiidaam la leen di tënk jàng alxuraan boole ko jàng ay xasiidaam jàng as lëf ci alxuraan waaye ëppal gën a baril jàng ay xasiidaam yi nga xam ne wéetal yàlla ci nekk ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci loolu rek mooy seen waruwaay bi ñuy war di ci doxe ba ñuy àgg ci yàlla mbaa ñu wuy ji ko nga gis ne kon kenn ku nekk daa xool ki nga doon ak li nga man ak fi nga ne ak jamono ji nga say li la tënk ci jamono mu yan la yan bu méngoog loola loolu bokk na ci di ko wutaleeg ña ko jiitu woon nga xam ne ñu ci bari benn waruwaay lañ yor boo xam ne ku ñëw rek ñu dugal la ca nga war boo mënee nga war googa ak boo ko mënut kooku mooy ñaar ci di ko wutale ñi ko jiitu woon ñett mooy xikma daa am xikma ci ni muy jëfandikoo li gaa yi wax li gaa yi jàng li gaa yi bind ci téere yi bu ko dee jëfandikoo day am xikma da ciy boole xikma mooy li ñuy tuddee li may tuddee al xikmatu fi tatbiqil mabda il asil al xikmatu fi tatbiqil mabda al asil maanaam li ñépp jàppoon ne lu mënta ñàkk la bu koy jëfe da cay boole xel maanaam bu ñu nee lekk lu lew lu mënta ñàkk la mabdaun islamiyun suufiyun asil bu ñu ko waxee lekk lu lew xam nga ne bu ñu la saraxee nga lekk lew na la suñ la mayee nga jël lekk lew na la bu ñu la joxee hadiya nga jël lekk lew na la boo liggéeyee ba am lekk lew na la waaye moom ci biir lekk lu lew loolu bàyyiwu la ne la noo mën a fexe ba lekk lu lew lekkal la déedéet dana la kaay liggéey kaay nga liggéey kon aklul xalaal boobu mabda bi mu ko jëfandikoo xidma la indi amal maanaam amal la indi amal mooy liggéey mooy kasbul xalaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama lekkut lu gën li mu ñaqal boppam yonent yàlla Daawud ci ñaqu boppam la daa lekk maa akala ibnu aadama atyaba min amali yadihi wa kaana nabiyullahi Daawud yaakulu min amali yadihi kon liggéey boobu nga xam ne lekk lu lew la bëgg ñu jëfe ko liggéey la defaloo nit ñi ko loolu xikma la maanaam daa xool anam nga gën a xereñ ci jëfee li ñu santaane mu indi yoon woowa boo ñëwee ci beru xam nga boo tëjoo ci sa néeg doo génn mukk fatu rek dëkk ci fatu kenn du la gis beru nga boo demee ci àll ba def fa sa mbaar mbaa nga dem ci sanu garab rek sax fa walla ci biir xunti ma dëkk fa beru nga waaye moom bi mu bëggee jëfandikoo beru googu daa ànd ak mbooloo ñu dem ci àll ba gor ko sanc fa ay barab boo xam ne lañ yittewoo lépp ci seen dund dafay am ci dëkkuwaay ci ay jaamukaay yàlla mooy ay jàkka ci ay jàngukaay mooy ay daara ci ay liggéeyukaay muy ay tool mu dem fa moom miy yare ak ña muy yar ñu war a beru mu beru faak ñoom
nga xam ne beru nañ de ndax nekkuñ ci biir nit ñi waaye nag beruwuñ beru goo xam ne gu ñàkk njariñ la ndax fañ nekk ña nga fay def loo xam ne ma nga leen di jariñ ci seen diine di leen jariñ ci seen àdduna di jariñ mbooloo miñ bàyyi ginnaaw kon loolu xikma la bi ci mujj nag ci ko wutaleeg ñi ko jiitu woon ci ni mu jëfe li njàngale mi ñépp bokk mooy rafet nu muy nose moom mbiram da koy teg ci ab nos maanaam nit ki dañ koy teg ci yoon nosal ko yoon woowa nit ki bu ñëwee dañuy xool lan mooy li war ci moom ci jamono jii mu nekk mooy xukmul waqti fa saadiqul muridi man yanqalib bi xukmi waqtihi ki nga xam ne daa toll ci jàng kenn du ko liggéeyloo ji dañ koy yóbbu mu jàngi alquran bu dee ca la toll xam-xam bu dee ca la toll ki nga xam ne jàng na alquran jàng xam-xam waaye am nay waajur yu magee yu am kenn yoo xam ne amuñu ko leen yor bu dikkee jox ko bopp da ko naan demal nga yoral ma say waajur du ko téyeegun di ko tarbiye de da koy yebal mu yori ay waajuram ba noppee gis waajur door a dellusiwaat bu ñëwee nag mu door a ànd ak moom ci yoon wi nga xam ne moom la koy tegal bu ko defee nag day nos dëkkuwaay ba da koy nos ber fii dëkkuwaay bi ber fii jàngukaay bi ber fii liggéeyukaay bi ber fii jaamukaayu yàlla bi fenn fu nekk mu wutal ko barab bu nekk mu sàkk ay waxtu yoo xam ne waxtu sàngam nañ fa def nangam waxtu sàngam ñu def nangam nga xam lépp da koy nose bam ne nocc kon xusnu tanzim boobu bokk na ci li ko ràññalee ak ña ko jiitu woon bokk na ko li ko ràññalee li ko jiitu woon mooy ña ko jiitu woon ñu ci bari dañoo yittewoo nit ki rek bàyyi xeet wi maanaam islaahul fardi bàyyi mujtama bi donte mujtama bi sax moo ko fard mënee su leen teqale dañuy yar nit ki rek ba mu jubóo boroomam ak ruuxam sell mu jege boroomam ñi ci nag ñoom càkk ñu xam def mbooloo moom jóge woon moom génn na ci ñoom ñu génn ci moom nag day nit ki du ko teqaleeg mbooloo mi su ko waree ber ngir yar ko itam ci biir yar boobee ma ngi cay bàyyi yoole xel ñam bàyyi ginnaaw ci fi mu nekk nii ndax ma ngi koy liggéeyloo loo xam day jariñ mbooloo ma ñëwut waaye ma ngay defar ay jikkoom ba bu delloo xam nu muy àndeek ñam bàyyi jafe-jafe ya nekk ca mbooloo ma ci xeebaateeg séddale nit ñi ay xaaj ñi naan yéen lii ngeen mooy ni séddale woon rek xeetu Sénégal ñenn ñu nekk kuréel bu ne ñu am lu ñu leen tudde ba mu yar nit ña ma ngay bàyyi xel ci bu ñu fa jógee loola dañ ci xeet wi mooy tabaqiya dañ rëy ak ñenn ñu nekk jàpp ne ñoo gën seen morom ñii di xeebaate ñii di nangu ñu xeeb leen loolu lépp mu di ko bàyyiwaale xel ci kii bi bàyyiwaale xel luy yokk koom-koomu xeet wi ak luy defar seeni jëfalante loolu lépp da koy bàyyiwaale xel ci biir ab yaram di bàyyiwaale xel dunduk àdduna ki muy yar ni muy bàyyiwaale xel dunduk àllaaxiraam kon loolu lépp bokk na ci li nga xam ne ràññale na kook ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon néewaan daal nga gis koo xam ne lii ma wax lépp daje ne ci moom ni mu dajee ci moom mii kon loolu mooy ràññale yarinu sëñ bi akub yaram bu ci wàllu ruux bu ko defee nag ngir tëj ñu wax ne sëriñ bi daal dafa xereñ ndax lii mu doon def lépp ci ñaari jumtukaay ci ñaari yoon yu mag la ko jaare moo yoonu tarbiya yoonu jàngale ak yar la jël jëfandikoo ko ba lijjanti ci li mu bëggoon a lijjanti lépp waaw ci la defare nit ki ba mu baax ci la defare xeet wi ba mu baax loolu dafa ñu jàngal ne kon
jàngale ak yar lu am solo la loo xam ne nii ku bëgg a defar nit ba mu baax baa nga bëgg a defar aw xeet ba mu baax jaarale na nga ko jaar ci jàngale ak yar ndax daa mel ni lépp li ñuy defaree nit ci jàngale lay dellu ak ci yar diine ji boo ko jëloon pas-pas day yar nit jaamu yàlla yi ñuy def jaamu yàlla gu ne am na yar bu muy def ci nit ki ak lu muy defar ci moom atte yi ñuy atte yoon li ñuy tuddee yoon di ko tëral muy ay yoon yu ñuy atte nit ñi yoon yooyu yépp yar nit lañ ci jublu bu ko defee kon lépp loo xam ne lu ñu tër la rek ngir dunduk nit man ñoo wax ne mi ngi ci diine wala ci àdduna ci yar lay delluwaat kon jàngale ak yar daal lu am solo la lu mat a bàyyiwaat xel kon maa ngi tënk fii kàddu gi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Afia ci waxtaan wu am solo wi day mel ne koor gi feeñu ci lool góorgóorlu nga bu baax a baax ci waxtaan wi ni nga ko tëree kon kawe na njort day mel ne ñi doon topp waxtaan wi amee nañ ci lu kawe njort ndax fi nga ko teg wutal nga ko ay cëslaay te mooy wax lii ñuy bëgg a wax fan la nekk ci xam-xamu lislaam maanaam boo koy wër ci biir lislaam foo ko cay fekk ndax ci njëlbeen dafa laytaayale waxtaan wi ci leeral ne tomb bi ñuy waxtaane man ngeen koo déggee ci anam yu bari manoon nañ koo tëggee nu bari bañ koo tëggee rek yarug ruux ci ne ko Sëñ Tuubaa defee wala ni mu ko jëmmalee waaye manoon ngeen dégg ñu tuddee ko wérd wala ñu tuddee ko al iraada te mooy li Sëñ Tuubaa woote ñi nam ma egg fa seen borom ñi nam ma jëm ci yàlla wax itam boo koy wër ci lislaam ci niñ ko tëralee borom xam-xam niñ ko tëralee foo koy fekk wax na lislaam ay ponk la ponk yoo xamante ne sëñ bi jàngaloon na ko ca tasawudu sixaar waxaloon nañu ne ñu boo leen ni bëggee xam ngëm yàlla day sukkan day séddale koo ci ay xaaj wax ñu ne ñett la mooy imaan ak islaam ak ihsaan ñetteelu tomb boobu te mooy ihsaan mooy li ñu tuddee tasawuf itam ñaari baat la yuy woo jenn jëmm rek wax ne kon waxtaan wi ñu doon waxtaanee ci foofu la tënku te mooy waxtaanu tasawuf la wax nañu itam atteb liñ doon waxtaane nii atte bi lan la mooy farata la ci kenn ku nekk mu xam ca la mënta ñàkk ci moom loolu wutal na ko itam cëslaay leeral na ne sëriñ bu mag bi moo toxalee ci al imaamul Ghazali jàngal ñu ko ci masaalikul jinaan bi nga xamante ne leeral na ci biir waxtaan wi ne mooy delluwaay bi gën a mag ci tasawuf ci ñun fi ñu sukkandiku loolu leeral na ko wax na foofa ne xam li mënta ñàkk ci tasawuf ci jullit bu nekk rawatina ab murit faratay jëmm la mooy mi ngi mel ne lekk ngeen mën nañoo tubb sexal la nga sàq mi waaye wanaasu moom sàq mi wanaasu nit ku nekk moo koy defal boppam li mënta ñàkk ci li nit ki mënta ñàkk ci jëmmam ci wàllu tasawuf leeral na atte bi wax na ne faratay jëmm la mooy nit ku nekk daa war a yittewoo loolu loola fi mu ñu yóbbu mooy ñu soññee ci wàllu googu ndax waxtaan dafa leer naññ ba nga xam ne dellu siwaat ci naan wax na tomb bi wax na tomb bi mën na cee jur ak lëntal waaye foofu daa mat a taxaw mooy atte boobu noonu nga xam ne junj na ko ci biir mooy day mel ne ñi ëpp ci ñun léegi seen yitte nekkatul wut ku leen yóbbu ci yàlla seen yitte nekkatul egg ay wa man tawassala bi waasilin wasal wa man tawassala bi aksihin fasal loolu sëñ bi wax na ko leeral ko wax bayit yu bari yoo xamante ne day wane lëkkaloo gu tomb bii ñu doon waxtaanee am lëkkaloo ak tomb bu ñu fi waxtaanee woon te mooy bi sëñ Moodu Maamunum sëñ Fallu doon waxtaanee te mooy ab yarekat bu mën a yare nan lañ koy xamee ak yan mooy ay melokaanam day mel na nag
yarekat yi mën nañ fee bëri lool waaye ñi bëgg a yaroog ñi bëgg a defaru day mel ne ñoom ñoo bëriwul maanaam nit ñi xamuñ liñ bëgg xamuñ li ñu wut te day mel ne loolu moom ñun ci ñun moo war a gën a nekk suñu li ñu gën a yitteel ci waxtaan wi mooy xam ne lii warteef la kenn ku nekk jéem a egg moom jéem a defar bakkanam jéem a yar ruuxam waaye loola mu jéem a xam nan la koy defee mooy wut kum àndal ca yoon woowa te am waajtaay wi nga xamante ne laaj na ko ngir mu sóobu yoon woowa mu jéem ko ndax day mel ne àdduna moo ñu fëkk ñun ñëpp day mel ne xéewal yeeg teraanga yeeg tawféex yi daa mëdd li gën a ëpp ci ñun suñu xel ak suñuy xalaatiin sax ba jéem a defaru ak egg moom day mel ne bokkatu ci suñu yitte am egg ak defaru day mel ne bokkatu ci suñu yitte waaye loolu teewul ba léegi ni am nañu ci góorgóorlu di ci jëf seen kem kàttan ni ko Sëñ Aafiya leeralee ci biir waxtaan wi leeral na ne Sëñ Tuubaa ni mu doon yaree ci wàllu tasawuf lu fi yàgg lool la lu ko jiitu moom waaye bi mu ñëwee am na ci méthode am mooy manhajam boo xamante ne wuutale na kook ñeneen ñi ko jiitu woon leeral na ne sëñ bi moom ponk yi mu jàppee ne ci lañ war a yaree ak ña ko jiitu woon ponk yañ jàpp am nag wuute loolu nag gisiinam la wu bees ci biir yariinu lislaam te jaarle ko ci tasawuf loola day mel ne lu am solo la loo xamante ne Sëñ Aafiya leeral na ko ci biir waxtaan wi te mooy ponk yooyu nga xamante ne leeral na ko mooy ni mu séddalee ne noonu lañu war a fexe ba boole yarub yaram mooy tàggat gi ñu tàggat yaramu nit ki ak ni ñu defaree ruuxam ba ñaar yépp àndandoo di fonctionner di dox benn bañ a not moroom ji wala bu amee buy not sax mu nekk ruuxam waaye mu bañ a nekk yaramam ndax loolu day mel lu am solo la loo xamante ne leeral na ko muy lu mu génnee ci biir ab jàngat boo xamante ne jàngat na ko ci ni sëñ bi jëmmale yarub ruux moo wax ne sëñ bi itam ci ponk yi mu doon yare da ngay gis ne day mel ne day boole tàggat yaram te jaarale ko ci alxidma mooy di jëfloo nit ki muy jëf ci yaramam waaye mu ànd ak taal am xelam leeral ko te loola mu ko doon jaarale ci méthode jàngal ko ba mu dañu réer xamal ko am beneen ponk ci nit ki boo xamante itam faw mu accompagner loolu mu ànd ak loolu mooy bakkanam itam mu yar ko ni mu yaree bakkanam mooy néewal ak lekkam ak yóbbu ko ci barab boo xamante ne day tax mu bàyyi àdduna mi nga xamante ne mooy xëcc bakkanam di ko ruurloo wala di ko sóob ci yoon woo xamante ne dana tax mu fàtte la taxoon ñuy tàggat yaramam di ko jëfloo la taxoon ñu jàngal ko ba mu xam yay gàllankoor mu mën koo jëfe loola bakkan la faaw ñu yóbbu ko ci barab boo xamante ne fa lañ koy tàggatee ba mu mucc ca yi nga xamante ne mooy gàllankoor yooya loolu moo taxoon mu sañc Tuubaa bi yóbbu gi ñu ko yóbbuwoon njaareem ngir loolu bañ a am ci la bokk na ci la taxoon yóbbu ko fa moo yóbbu ko foo xamante ne beru googu du fa mën a am ñeenteel bi mooy ruux ak jëmmam nan la koy tàggatee te loola mooy sàkk ay nit ñoo xamante ne da leen di boole moom bi mu demee ba nga xam ne mën ak féexam mayatu ko mu mën a wommat nit ñi yóbbu leen mu sàkk ay nit tàggat leen ñooña di wommate di yare di yóbbu te loolu mos fee jug ba fi sëñ bi jógee itam ñi ko wuutu ginnaaw 1927 ba fii ñu toll nit ñaa ngi defaree benn misaal rek doy na ci Sëñ Saaliwu Mbàkke mu baax mii xel comme tàggat na fa ay junniy nit ñoo xamante ne ci anam yii la leen tàggat yar leen boo demee Thiès da nga fa fekk mu defar fa Sëñ Saaliwu Ture muy defaree loolu dama ciy joxe misaal ci ku jàpp ne ba fi Sëñ Tuubaa jógee ba léegi kenn yarut kenn defarewut kooka ku juum la ku nekk ci njuumte loo xamante ne lu wér la kon na nit ñi gën a am pësteef ci jéem a defaru waaye li doon defare ak li yare mësu fee jug te du fi jug ba faw ndax sëñ bi da ko wutal ay cëslaay yu wóor wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu suba insha allahu taala dinañ am waxtaan woo xamante ne day mel ne day lëkkaloo ak waxtaan wi ñu doon waxtaane tey ndax niñ ko waxee jataay yi dañ koo séddale ay jataay yoo xamante ne ay bind la ak ay ubbee ak ay waxtaan suba danañ jël beneen bind boo xamante ne ci tasawuf lañ koy jàngale ni Sëñ Aafiya waxee léegi ne téere bu mag boobu di Masaalikul Jinaan
mooy téere bi nga xam ne mooy delluwaay bi gën a mag ci tasawuf sëñ bi bàyyi ñu ko fi téere boobu ci la ñuy jukki ab bind boo xamante ne suba moom la ñu war a jàngale incha allah ñu ciy ànd ak almufattish Sëriñ Muntaqa Jatara ngeen xam ko lool muy waxtaan muy jàngale bind bi nga xamante ne mooy buntu bi sëñ bi di jàngale lenn ci jàngoro yi nga xamante ne jàngoroy xol la ak yenn ci yi nga xamante ne ay caay-caay la yoo xamante ne mën naa sóob melokaanu nit ki ak ay jikkoom ba tee koo melokaan wi nga xamante ne mooy melokaanu mutasawwif alkaamil ni sëñ bi bëgg am murid mel ko kon suba bind boobu la ñu war a jàngale ci Masaalikul Jinaan Sëriñ Muntaqa Jatara moom lañ ciy àndal incha allah bu juróomi waxtu tegalee fanweeri simili fii ci jumaa ji ñu ci ànd ak MKTV ak mbooleem organes yi nga xamante ne dañuy gunge daayira bi ci di fexe bay tasaare jotaay xam-xam yu am solo yi nga xamante ne ñu ngi koy defee fii ci jumaa ji wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba suba ak jàmm incha allah yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi